Mambala ngi nonu bu ko genn Jaru Limousine ngi nonu mi ngi nonu ñom ñaara ngi nonu Thiatou Limousine yor na ben papier bu wex buñu khatim di ko jobbo tuule ki mel na ko te ko suuf dog jogi ko ari bankay xol ni na wala ninul ngay xol ni na wala ninul ne ko dama fompu mam balla da mel da nin arbi ne ko fompu ko da nin mi ngi nonu fomp nañ ko ba pare bankay xol ni na wala ninul neena fomp ko bankay xolat dina bako entrepreneur yi fompé néna baxul ñu koy fomp ba légui baana arbi ne ko baana ñewal mo ngi nonu arbi baagi wax ak ñom lu lamb nangul lu lamb bañ ari bay wax ak ñom lu lamb nangul lamb bañ ñaari doom rew mi ngeen gi ci fe nak mo leen bolte mo leen di tagale mo ngi nonu al bi la jay sem ba xam pare nañu Thiatou Limousine pare nga mam bala pare nga bi sulu ko ba bu 19h28 minutes journée mu ñaa production digënde Thiatou Limousine bu kay baax ak mambala bu pikine mbolo ñi ngi nonu mambala ak Thiatou Limousine mambala mo ñu won ginaaw ngembol ngembul am lu vert li Thiatou Limousine lañu jakar lol
ñi nonu ñanga lewto ñanga lewto ku nak deug ñom ñaan ñep ku nak tek na pied droite ah chatu limousine togn do way demul mam bala fayu dornago way mam bala dornago ba kawram ñi ngi xex attention ñi ngay doranté ba attention ba dor mu daan do am ba dor mu daan eh la ilaha illallah mais ba dor mu daan do la ilaha illallah xalé ay xex dornago eh xalé xex bu saf saf cey combat bi xex nañu xex bu saf saf légui mam bala da bëgg japp ñi ngi nonu mi ngi dor mam bala ngay dor mi ngi dor tati limas na ngi fayu wacc du ko tibbu mu bañ tibbu nako takala pajna mam bala tati limasine ay la ilaha illallah ñi ngi dor attention fayu na ku nek ak xex sa loxo gos jatu lima jinak mambala ñangay doranté wacc na tibat ko xajala nako la nga daw da ngay dan nako mambala dan nako mambala dan nako mambala dan nako mambala zuna mambala dan nako mambala dan nako ba bari dem ardo day sa ci atulima ci jomina ni nono mam bala dan na jatu limousine jatu limousine ngi nono o jatu limousine ngi nono mi ngi nono